Malam Tijani degel moy Malam Tijani moy way bay. Way bu ñu mere suñu la gisere. Malam Tijani moy way bay. Baraha wakeur sidi barahama gentna bi buñu wax mun ko da takko malako alulay ngeen ci xam gañi barahama gentna man bibu ñu wax mul ko da tapong malako elu lay lu ngeen ci xam gani barahma donu xam xam si u bari mbolo day yokku kiray di jey borom ir ko ci wër weddi barahma donu xam xam si u bari mbolo day yokku kiray di jey borom ko ci war weddi barahma man jabar am li jaba kam ilmu nujum aka sore fatu mahim gani barahma man jabar am li jaba kam ilmu nujum aka sore fatu mahim gani barahma bo xamone gismu limu lambo ci mboti tija allah kubar ahmad for gani barahma daji lakon lu penku jall na sodan sa peur si fay nañ ba se ñom noni barahma akbar ham len ngorok jeffe ndigalam bañ ko def mas nu kon da ngeen xal ko gañi wetti barahma ma xam biram moytu len wer ko bay martabam bu jass ku daf da fay dox di wote masu barahma bari pexé forme ay mbolo bari auto leer bum tax nga fogné yow ya yor mbotu barahma bari auto forme ay mbolo bari auto leer bum tax nga fogné yow ya yor mbotu barahma mané bari pexé forme ay mbolo bari auto leer bum tax nga fogné yow ya yor mbotu barahma kel mu neex firi nu la neexé di gulo qur'an xamo fit lu ga mo soru dayna kima mané dara ja amul daha ku fa génné yaram na sa xet duñ xam te duñ gëm te fokk ñu wéddi barahma dara ju amul daha ku fa génné yaram na sa xet duñ xam te duñ gëm te fokk ñu wéddi barahma dara ju amul daha ku fa génné yaram na sa xet duñ xam te duñ gëm te fokk ñu wéddi barahma ku yel ko ba hay ku ko yal di jom goñ muy nan daral ba kumbu na fokol sen fa iblise ijabu la zambi barahama anta babu lahi nyamari jal fenya sodan sidi ba amma mané bokku len gaaw weddi halku mba nga de ci gatcha ba nga torox yow gin mbolo sidi ba amma mané alam bañ la jélé bayyi ku fa dem yow yarandawlu wit kabal mangi kam
bisodan yangi ba ma heddu magwi dalna teddelen wallahi ku weddi da ngay borom ngir mi ñawno sodan mode ba ma jeni balan pesa lay andal bay de kulo sodan bay pesa bela tu se sodan yangi bara ama mané jëmam ji muñu feño mom lañ ñëmé xol batin bang mu gardé malako sidi bara mbolé walam ye ci bir mulku wallahi ak ye ci malako alam bo ci taxaw janno Sidi Bar Amma Abu Yazid Bastani Bahamak Al Jesbu Banko Fek Baghdad Khamna Bar Amma Mane Busiriyu Gij Lamba Mulan Lawaye Bar Amma Kumbal Sidi Bar Amma mané ñima lim ñep ak ñima limut barama len bal mang len gardé wala sidi bar amma te ci yaat yu yu jawon nañu wallahi amna yu besab xol len jawharatul kamal gis fa barama bay moy aynil haqi bil haqi dakanzil azam ko ko weddi rohalako genn barahama bay moy aynul haqi bil haqi wallahi di barahama aynul haqi mo de suñ bay gani ba amma man de joxoñ na la sama baram bay gison na la fa bay xamul na la abi zamqum yangi barahama mané way sambu mi nga sol bokul ak moma gëna wéxa wéx mom la solon atam daw ji sidi barahama way ren nga ñew sol sambu mi wallahi mbazi urisbi gañir ilam tuy way teggi barahama way olof dof la yerele kami lolo halaka hami lolo tax mu wurti weddi sidi barahama mande kamena la sama waji ya fi ñewon daw bay mu son nga fi ñewit daw ji yaangi barahama bay ya ñu reeron ci atam yeskur ma ci yoonu siwal yawmul khamis erok subatel yangi bara amma hamali bat moson ngay lappu nak dal di feñat ama nafshin aini madina yangi bara amma ham yangi may weddi nam ma didit wallahi ne len ma ngi ni ay suna ngel la bul wer sidi bara amma sidi arifin ya rabbi Bahama la pire Sangenga nyuma ul ghaibi Sidi bara amma Jadda ba fekka na maghrib Am gen yomul mbayi Fornen dara po ul islam Joko bara amma Dole janga baye ko kaybo Khajul ci dunya alam bon ko gade layla sidi barahama barahama wati fa alam ron ya ndawlu lera ler malaka ya zikar fetal sidi barahama barahama wati fa alam ron ya ndawlu lera ler malaka ya zikar andak sidi barahama bangay rombu ci mutu piba amna wajulay ho
manga dal lay babu lahi sidi barahma bobo ya nga sol sangu ku manta magnan suleyman ijabu law zambi do ma sidi barahma bakkarante nañ la jurum ñaar timir yon ci buntu peyba nan la gën ji bindef do dem sidi barahma barhama nga nan may len ma habal len ma yon deplacé nañ ma sodan sidi barahma hatam jumo bidiw ba ci fim kon and ak moti mom bidiw ba nga dalu london sidi barahma hatam jumo bidiw ba ci fim kon and ak moti mom kérok la ñu jéglél suñ baay sidi barahma bidiw boba soel suñu ruuy sante warna jam norol huda fenn soda han sidi barahma bidiw ba nga nan subhan rabbiyal a'la mom la sobo bahru malakut sidi barahma fexelena mokal te de ziyare madina karbay konde du ngeen delu na so sidi barahma bayi noru ñas lay way moda qaus dina ji tay lamuna ci goxu yu nu wër ñepu nam ya jara way boy bo sigi tananam ya di mbar te ken du la roy sa fi gañi dan fe ci fi ñepp nga ci tol ya di bay hen ma ñe seen du ma di ya di gar sa xar du la moy ya limam sharif ibnu abdullah lañu way mandina ci leer gi mo duy bismillah la def mu daway fale wur alal wa khumala shabda gari adina jay mo merul mo setul ku mer bo mere mu rombu la way ma di sab gel di la way yamuna haway kula moy niru mag nga ken du la bañ gerte yaangi don bëgg waw kursu baangi ken du fi raw yow nga ñaay li yow lañu fay alu cheikhu jep bululeen roji ko lu jam bi ñu doy jamulen tahatanamu xamne aduna du fi way ko kero ci ardi radi buli ray yow kon du la jay ya di noru yaay ki ñu may kurbu mag bi moy ki la fal faydu bangi ñes ku la xam xam na ya di faydu bi tay sol nga soose sol tukku lor sol nga naari faa si fi raw kew bi rey na lamb ci ya te ku am sa mbër bu ko jay topp naan ko kenn mënu laa yaman mbër mi fi ñëw tay am nga daara am ba si mbër mbër yu ndaw yi duñ bare tay am nga daara am fa si mbër mbër yu ndaw yi duñu bare tay nos na ñas bi lay nomena tafena ci yow ki ma doy bari diine kenn ñemewul de ku bay kon nga kaaw mbër yu ndaw yi fa kër bay duñ bare amuñ komba balu mag mi yaay daara shakti jaanu yor ngembam señ aliou for na gañi fay du bay moode buntu ba bay bay du gom na mbay ma winatin mo lay hetal señ ousman jaayen te xena dobba gaaw na ci yaaje ban señ omar touré ci mi ci wayo yu ñom mon lañ makama mo buntu xoon subulo feñal gor ga señ omar digga qur'an lolu mor la ken du ko wax kashifa unni mudiyo kiveren te jangu ko yow makama mom butu khun subu lo feñal gurga ko si lo sagan dem fa raje mul ko ak maloko boni lo ci kam na bu ko lo ci wer dalay tardel jemi chef tijani yonnim bara may kam zuurna tafsira ma arabo la fam bum ci donu wedem lola denga jef yow ngir beug may shekane nari rawnañ hausa yattakum baya beugé wer doyna kej madina ak kep ko
kebu soufi yemi yewlen nek jaamu bay doyna kuy beugi buxantel way nek jaamu bay doyna kuy beugi buxantel way je mu chef tidiane yonne mara may ken su worna beug de man ci sopula mo waral ma jog dila way kuy wayir yow la wara way wax yeb ya ko feñe allah allah la ilaha Allah, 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 All
Je
Malam tijani deglul ñu way bay ñu bak sa waji barka ma way bay malam tijani deggal ma way bay ma